asalaamaaleykum dafa am benn doomu Sénégal bu nekkoon Turquie di jàng jigéen la bu am ñaar fukki at ak benn elle a 21 ans mu nekk di jàng ba vacances jot mu dem ci benn usine ba mu dem nag fa la doon liggéey ba aljuma bii passé mu liggéey ñaari xale yu góor di ay turc forcé ko tëdd ak moom sàkku ko violé ko ndaw si daw dem ci yoon pour kalaame yoon téye ko ne ko yow amoo permis wu liggéey waxuñ ci wax viol bi de bon entre guillemets maa ngi gis nit ñi naan bàyyi nañ ko mu ngi delluwaat waaye loolu énième mbir la rek maanaam mbir la mu dollee ko ci dafa mel ne ab soble boo teggee couche bu njëkk bi moom couche bi ci topp ñooy nuroo ba baa muy jeex doomi Sénégal yi nekk bitim réew sonn nañ lool te vulnérable na li ko sabab nag mooy ñàkk diplomatie bu am fermeté bu am rigueur bi mu war a am doomu Amérique ñeme woo ko laal doomi beneen dëkk ñeme woo leen a laal parce que seen diplomatie comme ay gaynde ci seen doom dañ koy protéger dañ koy sàmm ba nit ñi xool ne ñi de seen doom il faut pas toucher. bërki démb la ñu rey benn doomu Sénégal fii Gabon rey ko ba pare dugal ko ci poubelle exemple yu dul jeex extradition Mbaye ak Diop des situations comme ça ay sénégalais yu toog bëgg a liggéey am visa ñi sénégalais yi nekk Brésil di sonn sénégalais yi nekk Turquie di bëgg a liggéey di sonn laay laaj lan mooy rôle suñu ambassades yi ak suñu consul yi Sénégal nag dafa naqaree waxee loo wax ñu ne da ngay politique mais dafa am lu ëpp politique mooy Sénégal dafa am lu gën a rëy politique mooy sénégalais képp ku fi am ndombo tànk sénégalais yi ñoo la ko jox képp ku fi nekk exister c'est parce que les sénégalais ñoom ñoo tànn ne yow la ñu bëgg nga def dox ndànk donc bu ñu sàmmul sénégalais yi on aura raté quelque chose ci affaire u ndaw si Turquie même bu ñu ko bàyyee mu dellu këram il faut que état bi taxaw pour que ñu def justice parce que Turquie suñu ay nawle lañu réew lañu ñu nit réew lañu dañu war a respecter wante partenariat gagnant-gagnant la waaye warta nekk sentiment de supériorité loolu c'est un mauvais message qu'on pourrait lancer à des générations à venir maa ngi tudd